auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare fu waaye maa nekk rawatina waa site Jawfal Fara ci ak mbooloo mi mu àndal tey jii nag ñu am ab jataay bu gàtt boo xamante ne nii jataay bu laabirante la ak leeral loolu moo tax tey jii ñu ñëwoon rek ngir leeral ab tomb bu gàtt rek xëy na ci diggante borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon biir Sénégal ak kilifa yi relation bu rafet bi nga xam ne amoon na seen diggante ak liñ daa seq ci lu baax ca loolu ñu suuxat ko fi depuis Sénégal nekk Sénégal waaye depuis islam dugg fi tamit bu ñu jukki woon ci tey jii jël ci exemple lu mel ni Serigne Mbacké Bousso mi nga xam ne kenn la ci ñi nekkoon ci kippaaru Cheikhul Khadim waaye ci gis-gisu Serigne Touba radiyallahu anhu ci yaatalam ni mu orienté woon ñi toppoon ci ginnaawam ba seen lépp di rafet ak ñi nekkaloon ci seen jamono ndax Serigne Mbacké Bousso mu ñu junj tey bokk na ci li nga xam ni Serigne Touba féetale woon na ko mooy li ñuy wax al alaqa al xaarijiya te loolu mooy relation extérieure bi maanaam li yëm ci biti yoonu tarixal muridiya mu dox te jéego yu am solo yu rafet lool yoo xamante ne nii jataay bi dina tuuti lool ci ñu leeral ko ci waaye dañ ci jël benn misaal rek ci misaal El Hadj Malick moom mi nga xamante ne nii ginnaaw bi nga xamante ne nii dafa dox ak moom ak mbokk ak deret waaye tamit diine boole leen xam-xam boole leen bokk ak maas mooy tabaqa waaxida benn génération boole leen loolu taxoon na Serigne Touba jël Serigne Mbacké Bousso féetale ko ci côté boobu rawatina lépp lu jaw aju ca kër El Hadj Malick radiyallahu anhu loolu moo tax bi nga xamante ne ni suñu El Hadj Malick jógee na fi ci 1922 Serigne Touba tànn Serigne Mbacké Bousso boole kook ñam ko booleel mu dem jaale ji El Hadj Malick ak Cheikh Abdoulaye Niass ca la Serigne Mbacké Bousso waxoon bayitam mu rafet woowee naan shamsun wa shamsun ama shamsin ghabata fa bakal wara li takasufil atlaami mu ne ñaari jant day suux nañ ci atum jant mooy 1922 loolu moo tax sax lëndëm gi moom daj na fépp ngir lëndëm ku tiis waaye tamit ñu amoon ay daje yu rafet yoo xamante ni am na seen diggante waaye tamit alxaaji Malick radiyallahu anhu ci mbaaxam ak ci oyofam day daana seedeel Serigne Mbacké Bousso diggam ak Serigne Touba ak li nga xam ni mooy wax ji ñëpp xam daana wax naan man day li tax ma xam ne Serigne Touba day ca gaaya la mooy Mbacké Bousso mi ma xam ko ci ragal yàlla ak ci diine ak ci sàmm ak ci mbaax képp kum nangoo sukk topp ci sa ginnaaw rek xamal ni bokkoo kenn loolu muy lu wér loo xam ni histoire bind na ko ñu joxalante ko ba ndege si ñëpp xam ko waaye bokk na ci misaal luy wane seen relation bu rafet ak seen diggante mooy yéene joo xamante ni alxaaji Malick radiyallahu anhu amoon na ko ci jël ñaari doomam yoo xamante ni nii bëggoon na leen a andil Serigne Mbacké Bousso ngir Serigne Mbacké àggale leen seenum njàng muy El Hadj Abdou Aziz Dabakh ak Seydi Mansour mu mag loolu du lu wér ci histoire loo xamante ne nii mag ñi xam nañ ko loolu day na sëkk ndax nit ku doy loolu ba bëgg a jël sa doom jox ko xëy na mujjul antuwaay amoon na yéene ba nga xam ne daanaka def rek moo ci desoon loolu am na lu muy wane waaye tamit Serigne Mbacké tamit noonu yi la tegoon El Hadj Malick ndax dafa samp ca tànk sëriñam ba daa wax ni rek Serigne Touba li mu nekk ci géej gi lépp léeg-léeg mu ne ana El Hadj Malick sama mbokk ma ñu ne ko ba nga fa de mu ne cey ak a gore kon loolu ku ne xam na ni kon lu rafetoon la waaye dafa am lu tax ñuy wax ndax jamono dafa jaxasoo li arab daan ixtalatal xaabil bi naabil mooy lépp a jaxasoo ca léeg-léeg da ngay dégg ñuy wax alxasaasuun même ci wàllu xadis sax dañuy maytandikoo alxasaasuun mooy xisakat yi mooy ñi nga xam ne ñaare dañuy bëgg rek xisa bi xumb wala baas bi xumb tax lu ne ñu dugg ci ak lu ne ñu wax ko ba àgg ci di wëlbati histoire ak di wax loo xamante ni ak yàq la gën a jege ci defar ak gëlëmal nit ñi te moom loolu mooy li alxuraan naan kaburat kalimatan taxruju min afwahihim mooy léeg-léeg nga wax ab baat boo xamante ni yow mi ko wax sax doo ko seetlu xëy na ngir xëy na tàngoor waxtaan rek moo la jàpp te fekk lu rëy rëy la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ne woon na man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb képp ku koo xamante ni yaa ngi noonu sama wàliyu ci maanaam yàlla moo ko wax di maanaam déclaré nga ab guerre sama digg ak yow munta gën a kawe nag noonu wàllu yóbbu yàlla mooy nga jël loo xamante ne nii
lu kooka maanaam sori woon la lool ci ay tuuma nga tegal ko ku xam sëriñ Mbàkke Buso xam ko ci wàllu diine ku ko xam ko ci ni mu kawee woon ci wàllu fonk li nga xam ne mooy ibaadaat yi mooy jaamu yàlla bokk na ci liñ koy misaalal maanaam képp ku tudd sëriñ Mbàkke Buso rek sariya ngay teg ni mooy mbiram loolu yaakaar naa du lu ñuy waxtaanee kon bu fekkente ni ab waxkat wax na loo xamante dafay jëm ci sëriñ Mbàkke Buso di tudd loo xamante ni day wane loo xamante ni nii fawee diine la wala yu mel noonu xam naa mbokk yi dañ ci gën a laal waaye loolu lu jar a moytu la ndax Sëriñ Tuubaa kat ma ngay wax naan ku jaay sa àddina ci àllaaxira di nga rëccu kon pañetum àddina rek ak àddiyee ji la jox ci baas wala ak gàmmo wala yu mel noonu bu mu tax nga tudd mbokkum jullit rawatina borom xam-xam rawatina waliyu di teg ci ab deram loo xamante ne nii su ko njabootam déggee dina la métti waaye képp ku bëgg lu baax dina la métti ca histoire da koo weddi ndax ab jullit ci boppam laa yagzib Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko laajee ni ko ab jullit ndax dina wax lu dul noonu day déedéet yi ñu ko laaj yëpp da jullit mën na koo def waaye wax lu dul noonu moom du ko def rawatina nag ci wàllu histoire rawatina ci wàllu diine rawatina ci wàllu ay boromi xam-xam yoo xamante ne nii ay kàngam yoo xam ne seen diggante lépp dafa rafetoon kon loolu lu jar di bàyyi xel la mooy ñi nga xam ne dañuy waxtaan léeg-léeg nañuy peese seen i baat xoolaat ko bu baax càmbar ko bu baax bala ñoo wax lenn loo xam ne dina gaañ seen bopp avant muy gaañ kenn ndax ku ne xam na ni li fi nekkoon ci mbirum baatin gaa yi la leen yàlla mayoon mi ngi fi ba léegi am na loo xamante ne nii maanaam nit àddina waru ko koo jaral tax muy wax loo xamante ne nii dina ko andil jafe-jafe fii wala fa mu jëm kon nag ñu moytu yooyu bu baax a baax loolu moo taxoon jataay bi li ko waral rek mooy am na ay yenn wax yoo xamante ni dina feeñ ci vidéo bi ñu askanale ko sëñ Mbàkke Buso sëñ Mbàkke Buso bari'un minhu baraa'ata zi'bi min dammi ibni Yaqub comme na nga xamante ne nii Yuusufa lañ ko doon tuumaal dara amu ca till ga lekk ko waaye noonu nii la amee ci diggantam ak sëñ Mbàkke Buso liñ ko waxal loolu ci wàllu jaamu yàlla googu ñu wax ak diggam ak sëñ El Hadji Malick la ca waxkat boobu wax nga xamante ni wax ju dëng la wax ju suufe la wax ju ñàkk solo la wax joo xam ne wax yàq la ak waxi seytaane ñi ngi woo ci ginnaaw bi ñu amee ndigal ci alxalifa ñi def loolu daal na ca deltu ginnaaw joo xam ne def na lu ñaaw def na loo xamante ni nag xëy na ñun ci xam-xam la ñu xamee ak diine ak mbaax ak ndigal moo tax ñu tontoo ko nii waaye bëri na ay tontu ñu ko mën a tontoo waaye nag am na loo xam ne ñu bàyyi nañ ko xel bu baax a baax mooy histoire mag ñi ak seen diggante ndax wax naa fi léegi seede yi nga xam ne alxaaji Maalik seede woon na ko sëriñ Mbàkke Buso rek doy na sëkk kon kuy wax mën ngaa wax leneen fi saxiixi ma yuxdiinaa bu jëloon ci xissa yu wér yi dañ am lu doy sëkk ci relation mag ñi ak seen mbaax walis muy fent loo xam ni dara xesawu ci xam naa ngir bañ a guddal rek naa jox sëñ Xaadim docteur imam bismillaahi rahmaani rahiim waa Dew Fall Fara ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar alxaafis ibnu asakir di boroom xam-xam bu mag dafa wax ni waalam axi waffaqani llahu wa iyaaka anna luxuuma alulamaai masmuuma wa aadatullahi fi hatki muntaqisi araadihim maaruufa mu ni xamal yow sama mbokk mi yàlla na ma yàlla defal tawfiix ak yow ni yàpp boroom xam-xam tooke la te aaday suñ boroom ci toroxal kuy wax ci ñoom lu bon lu ñu miin la mujj gu ñaawu kay wax ci ñoom it lu ñu xam la kon wax ji mel ni mbokk moo xam te ne dafa askanale boppam ci ab tariqa muy ab tariqa tijaaniya moo wax kàddu yi góor gi Mbàkke Buso gane si Seydil Hadji Malick Moustapha bi mu ñëwee Maodo jógal boppam téye loxoom wàccee ko ci kaw fas wi yóbbu ko ba ci kaw lalu boppam mu toog ci digg lalu Maodo te simmiwul dàllam te nee na néeg sëñ Tuubaa bu ma ko jubee simmi sama dàll ma dugal sama dàll ba ci néeg Alaaji Malick sëriñ ko laay ci kaw lalu Alaaji Malick bi maa tay dama koy takkine buñ ne nit ki baax na def ko lu jar mer kuñ def lu jar mer te meroo kooku am na cër mu ne Maodo doxal boppam tànk ndox jox ma naan mu toog ci suuf jigéen bu tànkee ndox kaasu weer jox ko jëkkëram muy naan mu toog ci suuf bu juree doom jaay sut ay moroomam waaye boo koy jox ndox na rojji taxaw boo juree doom day ñaan ba keroog muy dee jigéen ñi bu ñuy mayee ndox dañuy mel ni potolamp buy waaj a daal gaawal yow gaawal moo tax léegi Dakar ñëpp a ngi war di ñaan bas Maodo toog ci suuf jox ko mu naan Chérif Mame Mbàkke Buso nee na Maam Alaaji Malick ne ma dem yeggale dërs bi wala nga yeggale Alaaji Malick boo ñëwee di borom xam-xam góor gi Mbàkke Buso Maodo na ko jëlal dars bi nga jàngale mu ne ko yeggaleel toog tusubaar jot Maodo jiital ko tusubaar ñeenti rakkaa la ñaar rakka yu njëkk yi Faatiha ngay jàng ak saar ñaar rakka yu mujj yi Faatiha doon ngay jàng te dañ koy yelu lu dof xam na nii la ñuy jullee tusubaar mu ne ma jël tusubaar gi yuuxu ko ca kaw
moom góor gi Mbàkke si bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ca kaw tisbaar wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wala al-akhiratu khayrun laka min al-ula yuuxu ko ba doyal allahu akbar deuxième rakk ma ñëw yuuxu ko ca kaw Maodo waxuma dara takkusaan ñëw mu jiitalaat ma gën a yuuxu ca kaw dal ca suuratu Yaasin di dof dof timis jot ñu jiital ma ne pat gée jot ñu jiital ma ne pat ngee ba ma dem ba ca gaar ba ma ne ko waaw si yow ni ma jullee ci sa sew yëpp moom doo ci wax mu ne ko dañ fay jullee neneen nuñ dul jullee mu ne mu ne ko maali yëgu ko man damaa jàngoon ci téere bu ñuy wax lax dari mu ne isa atayta ila salati fa farri qalbaka min ad-dunya wa ma fiha wastaxil bi muraqabati mawlaka allasi tusalli li wajhil karim boo ne allah akbar jëlal sa xol bi aj ko ci yàlla sa yeelu ji ak sa kii yow yaa ko lijjanti oto benn volant laa am lay am mooy dem gauche mbaa droit volant wu julli mooy allah akbar jéeg laay déglu waaye sama xol baa ngi ca waa xadara ba la ñuy xalaat foofu la Maodo day xalaat koo kaay julli yàlla ne ku julleewul ni da ngay caaxaan. ku dégg wax ji nag du jar weddi ndaxte ku ne xam ne Serigne Mbacke Bousso mooy kan Serigne Mbacke Bousso mooy seule personne seul boroom xam-xam boo xam te nii ci Sénégal doon na wax ci ñaar fukki xam-xam yu bokkut Serigne Mbacke Bousso mooy koo xam te ni xam-xamu biddiw fii ci Sénégal ku ko fi xam moo la ko jàngal mbaa mu jàngal ko la ko jàngal ndax moo ko jàngal Serigne aadi mu dem ca ba ca Serigne mu dem te ñooñ ñoo ko fi xamoon loola kon mooy li nga xam te ni moo am bu dee ci jëfe tamit Serigne Mbacke Serigne Moussa Kanam ko waxee rek maanaam ba muy tabax jàkkay sengam ci ak dooram la woon Serigne Touba namputal ko ci lislaam ak ci diine ak ci njàngaleem yonente bi alayhi salaatu wasalaam formé ko ci lool ba mu rawee ku dul moom nag ba taxoon na mbooleem kuy jógee ci penku ak sowu di laaj ci diine boo Moussa ak Serigne Touba moom la lay booleel boo ko bindeem leetar di ko laaj ci diine daan la demal ca Mbacke Bousso mu nekkoon muftil bilaat comme ni ko suñu mbokk mu baax ma Sidi Lamine Niass bu ñàkk ki ñaan ma daan waxee ni ki noonu it ci ak sàkku xam-xamam ku ne xam ko ci xam-xam bu wér bu leer naññi kon bu fekkee mbokk mii di askanale boppam ci tarixa tijaaniya moo ñëw wax kaddu yi ci moom kaddu yi ñaaw yoo xam te ni dégg ngeen ko ñëpp ñaawlu ko moon nañ ko tontoo comme ni mu waxee moom noonu mu waxee nga xam ne fam wax ni fa la bokk daa am kum fa doon noonu lañ amee ñu mel ni moom ci fi ñu bokk ñun waaye nag li alerte la boo xam te ni ñi ngi koy jëmale directement ci xalif général des Tidiane Serigne Mbaye Sy Mansour ndax ku baax la te sang la ku yiw ñi ngi koy lancé message ni ko ñun waa Mbusoobe ñun sëti Serigne Mbacke Bousso ñun waa kër Serigne Touba am nañ lu ñu naqari lool ci kàddu yi nga xam jóge na ci mbokk mi dal ci kaw suñu maam ndax la tax mu wax ko ku ne xam na ni Serigne Mbacke Bousso intiqaas ko wàññi ci moom mooy wàññi ci Serigne Touba ndax la tax mu wax ko mooy dafa bëgg a leeral nit ñi ni Serigne Mbacke Bousso mi ngeen def muftil muridiya ke suñu Mbacke du muftil muridiya waaye muftil bilaad la ndax bu ñun ñi ngi archive yi laaj yi ñu ko daal laaj ñu ci ëpp bokkuñu woon ci tarixa muridiya sax ñenn ñi yeneen tarixa lañu bokkoon daan ko laaj ay question guddi ak bëccëg mu ciy tontu daawud nelaw daawud am lenn lu muy def lu di tontu ay laaj boo demee ci téere bi docteur Khadim Mbacke mool da nga ko fa fekk boo demee ci téere suñu Sam Bousso da nga ko fa fekk kon ñu ngi lancé message xalif général de Tidiane ni ko kii kan nga xam te nee na ci ron kilifteefam la bokk ñu ngi koy xamal ni ko sa maam ju baax ya de suñu Mbacke Bousso day tey jii am na lu ko naqari lool te la ko naqari day dana naqari El Hadj Malick bi nga xam te nii mook suñu Mbacke xamante nañ bu baax jaar ci ay barab yu bëree bëri ci wàllu xam-xam. moom mi ngi jéem a yàq suñu Mbacke sax waaye moom far ma ngay dalal li ñu wax naan wolof ba laa tagg xas la ma ngay tagg El Hadj Malick di suufeel suñu Mbacke waaye moom xas na El Hadj Malick sax far ndax nee na suñu Mbacke ba muy jiite julli ba mu yàqee El Hadj Malick kiiyu ko gàggantiwu ko te yaakaar naa suñu Mbacke kenn mënu ko gàgganti Sénégal moom moo doon gàggante waaye kenn du ko gàgganti waaye daal ñi ngi koy xamal ni ko wax na loo xam te nii de loola mu wax am nañ yu bari yu ni mel yoo xam te nii ñun jàng nañ ko suñuy mag xamal ñu ko waaye dañ ñoo yar ci ay teggin moo tax ndaxte keroog ba nga xamante nii El Hadj Malick ma ngay seedeem su rëy sos ci Cheikhul Khadim di wax ni li may wane ni Cheikhul Khadim moom ab wooteem dëgg la te ci gaa yi gën a jiitu la bokk mooy sëñ Mbacke Bousso mii nekk ci ron ki paaram ànd ak moom ci liggéeyam bii topp ci ak moom kon loola seenu mbaax ak seenu bëgg lu baax yàgg nañ ca ñoom waaye daal ñu ngi koy xamal ni ko def na loo xam métti na yoonu murid wépp ndax lam bëgg a wax rek mooy muftil muridiya ki nga xam ne mooy nekk muftib murid yi ndekete lii mooy ak muridisme te loolu ku ñu ko waxal mën ngaa wax leen luy toll tamit
sëriñ Omar Bousso nag bi nga xam te ni kaddu gi àgg na ci moom mi xalifa suñu Mbàkke Bousso te moom lañu waroon njëkk siyaar njëkk koo nuyu mu jël nuyoo boobu ak siyaar boobu tegal ñu ci loxob Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des Mourides suñu Omar nee na kaddu yi métti na ko lool te am na ci lu ko naqari lool tamit te it xamal nañu lu bari loo xam te ni tey jii lañ ko jàngal ñu xamaat ko ci histoire Sénégal ci laa waxee ndekete Iba Der bi mi bind histoire Sénégal waroon naa mën a dellusiwaat fii ci génne ndekete ñu jox ko ay argument yu bëree bëri. asalaamaaleykum jërëjëf sëriñ bi ñu santante yàlla bu baax ndax li am solo mooy tege ci xam-xam ak yar ndax yaakaar naa ni buñ seetee sëñ Moussa Ka la mu waxoon rek ni huwa tawilu baaxi fil funuuni wa shaahibu sarafi bil uyuuni loolu yaakaar naa ni doy na leeral ci lu bare bari wax ni baxarul buxuur nga xam ni géej gi mooy seen géej dem ba ni mawridu samaan ñi mar ñëpp ku mar fa ngay naane te yaakaar naa ni sëñ Mbàkke ku ne xamoon na ko ndax nit kese rek buy luñ ci gis lu ci biir waxtaan wi dafa doy waar ndax yaakaar naa am na loo xam ni ci sariya nit kese rek bu ko defee maanaam am na lu muy jàngate ndax benn juum ci julli ba yokk moo am wala nga wàññi waaye bu tey te amee moom kooku moom maanaam day doon loo xam lu doy waar la doy waar ki juum moom ci biir julli ba yokk ci julli gi maanaam war a julli takkusaan yàlla ko mu yokk béral ko am na lu ca war kooku yaakaar naa daa war a sujjóot baxada bu fekkee dafa wàññi da koy yàllu daa war a sujjóot xam la bu fekkee tey ga daa am nag léegi juum te amatu fa ka tey moom tey na ki tey moom comme ko beneen atte la kon léegi ak nit nekkatu fa kon léegi lislaam du ko yaakaar naa ne ko te borom xam bu toll noonu Sëriñ Tuubaa joxuñ ñoon ko wax ci lim ci wax borom xam yi fi nekk kàngam yi tuddee ko maanaam miftul bilaad wa imaamul muridina yaakaar naa ne kooku doy firnde ci lépp ki nga xam dana ba wax ni isa rafaatu min al midaadi xalaman li xitasin xabaani ko nasin kullahu yàlla mel na ma loo xam ne nii saa su ma jëlee araf xalima bay bind sëpp ci daaje bay bind araf li day taxaw présenté wu ni man la maa ci war a tege yaakaar naa ne loolu moom ma kenn mënut a wax ci ñoom loo xam ni du ko kii la waaye ñun nañ wañ ci war a jàngatee suñu borom ñoom ay magi Sénégal di boroomi diini ñu ragal yàlla ñu seetla ndax yaakaar naa ni ci gàttal rek bi nga xamee ni maanaam benn asoona boo xam ne mas naa ñëw ci suñu El Hadji Malick Tiwaawan nekk ba yàgg mu ne ko damaa bëgg a dem seeti sa mbokk ma di Cheikh Ahmadou Bamba ci njaareem maanaam El Hadji Malick da ko dal ne ko ba demee nga nuyul ma ko siyaareel ma ko léegi bi mu demee ci Serigne Touba maanaam dafa ñu nuyu ko ne ko sa mbokk ma laa jóge El Hadji Malick mu ne ko waaye li ma jaaxal ci moom de moom tooguwaayam ya ansoo naag ñëpp a ci yam ku ñëw da nga toog mu ni Serigne Touba ne ko dafa jëfandikoo wala xadd karam na bani aadama ngir tere ngir jàngale ngir war ma El Hadji Malick moom bi ko asoon waxee ni ko maanaam Sëñ Tuubaa damaa gis ku dem ca moom tooguwaayam doo fa toog bu jógee da nga koy fomp mu ni dafa jëfandikoo inamal musrikuuna najas nga xam ni wax bu rafet lu ne tege ci xam-xam ak nite ak sellal kon ñun cëpp ñoo war a xam ñun ndax ki nga xam ne ngaa fekk lépp jag nga ñëw rek dañ cee war a xam ni nga ci nekke ci xam-xam ak sell ak ragal te waxe neneen yal nañ yàlla jubanti sunum xel yal nañ yàlla jubalal yal nañ yàlla sellal ñu suñu borom yàggal fi xalifa yi sëriñ Mountakha Mbacké ak mboolem xalifa yi yàggal suñu xalifa sëriñ Amadu suñu borom sàmm ko taxawu ko te li yoon wi nii rek la xam-xam la ñuy waxe ci nite nit ki bu xel ma nekkut ci moom amul xam-xam lu ñu wax kenn du compter waaye nag bu amee xam-xam ci nite wax ci nite tontu ci nit day am solo lool ni ko alxuraan waxee ni da nga wax ci ak waare ci xam-xam ak ku maandu ak sell kon wax ci rafet na lool yal nañu yàlla jubbanti yal nañu yàlla sàmmal boppam yal nañu yàlla taxaw asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. ngir tëj rek xëy na ñu sant waa Joal Fara ci mubaadaraat yi nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu dundal xam-xam fi ci dëkk bi ak tisaare taxaalimu cheikh mooy li nga xam ne moom la Serigne Touba bëggoon comme ni ko mbokk yi waxee rek moom luxuumul ulama masmuuma waxees na ko mooy yàpp borom xam-xam yi tookee moo ca nekk kon nag di moytu dina baax lool comme ni ma ko waxee woon rek. waaye kon daal àddina amul solo goo xamante ni dina jar di wax loo xam ne lay dugal ëllëg wala dara nga ci layoog sa borom subhanahu wa taala waaye nañ xam ne këri diine yi moom bennoo gi ñu bennoo njëkk na tey kenn mënu koo yàq kay wax moom moo ca yàqoo rek waaye kenn mënu koo yàq kon nag boo ca mënta am looy defar waaw lu baax la cay dolli moom looy waxati na nga ko xool bu baax ba segg ko xam fa ngay waxee moo gën ngay wax loo xamante ni ëllëg mën nga ci layoo comme ni ma ko waxee léegi kon ñi ngi sant mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teewoon ak ñi ñuy diglu di jégalu ñëpp wa axiru daxwaana an alhamdulilahi rabbil alamin wa salaatu wa salaam ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain jërë ngeen jëf